jàmm ñu jiital jàmm te di ko ñaan di ko sàkku ci képp kuy doomu jullit wala képp kuy doomu aadama nekk ci réew mi wala nga nekk bitim réew diaspora bi ñu ngi leen di nuyu. di leen nuyuwaat fi nga xamante ne lañ leen di nuyoo saa su ne rek sur la RDV Bprod TV ak Galsen Media TV tey ñun ñëwaat fi nga xamante ne mooy Grand Yoff biñ fi jógewee ci suba ambiance beeg lépp amoon na ñu dem fi nga xamante ne mooy arène nationale ki nga xamante ne nag mooy doomu Grand Yoff bi dafa juboowaat ak ñi nga xamante ne mooy ay supporters am ndax dafa am lu mu leen tàmmaloon début carrière am dafa neex lool mu tegle ay victoire yàlla di ko ommat ay supporters am jéppi wuñu ko benn yoon ndax mosuñu ne ko cim que muy daan ak muy bañ a daan moo ci yem yàlla def ci mbaaxam wala ci ndogalam mu tolloon ci ay tolof-tolof tegle li nga xamante ne mooy 4 défaites jóge ca tey mu waroon bëri ak ki nga xamante ne mooy Caatu Jolof supporters yëpp mobilisé wu gore ba dee ne ko lañ la doon toppee ci ba ngay ndaw lañ la doon toppee ba ngay bëreeg Super Jamono lañ la doon toppee ba ngay bëreeg Boy Jobaas loolu lañ lay toppee tey mobiliser wane seen bopp génnee les moyens waaye nag du ñu def dara lu dul nuyu ko frère lay nuyoo frère nuyu nañu la. waaw onze billah bismillah inna wal yàlla sant yàlla bu baax a baax julli si yonante ma sant suñu ñaari waajur bu baax a baax rawatina waa Grand Yoff ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax a baax a baax a baax fépp fu sant yem rek ñu ngi leen koy sant quoi parce que daanaka ñoom am ñu seen fay di sant képp koo xam ne tamit jël nga sa dërëm def ko si doomu Grand Yoff bi parce que métti woon na trop waaw lii moom pour ñu ñëwaatoon moom lii rek la laajoon quoi te gars yi xam ne message bi jàll na quoi si ñenn ñi parce que ku si nekk xam nga ñi yore seen 50 000 xam nga ñi yore seen 100 000 xam nga ñëw yéene ma ko jox ma ko comprendre ak booy ndaw yi booy déranger xam nga jaayante comprendre kii mun naa ne kii mu ngi jóge ba Ngor Abraman kii ba Ngor la jóge lu mu deedee mu dagal ma ticket comprendre nga dagal ma xaaju bolok sele mi tamit noonu keneen ak keneen fi nga xamante ne foofu lañ tolloon mobilisation bi jàppale bi dafa mel ni dañ ci dox ay jéego. waaw dëgg la parce que boo xoolee sama benn grand kooku moom yàgg na jàpp sama combat saa ma combat day yëkkati 500000 xam nga jox ma ko waaw mais bii moom da cee raw bii moom 800000 la yëkkati te bañ demee ba toll si njàkkare la ko génnee mooy démb ci ay 2 heures du matin muy Abdou Aziz Samb mu génnee ko ne ma jàppal ci bloc yi waaw ma yokk doole balaa boobu tamit xam nga sama gars yi liggéeyoon nañ comprendre liggéey ci bloc yeeg yooyu noonu yëpp comprendre ba ñoom ñu mën a jàppal seen bopp ñoom tamit 4 bloc comprendre sama yenn gars yi tamit xam nga ku si nekk tamit xam nga di jël sa doole boole ko jox ma comprendre moo tax tey jii mënuñu ma fayee leneen lu dul ndam rek lañ leen mën a fayee. ndam nga leen mën a fayee. ndam li dikk na ñëpp kontaan nañu ci. mais dafa mel ni dafa am beneen facette ba nga xamante ne da nga ko wone ci sa bëre. mooy liñ la doon xamee ba nga doon toog fii sa yaram tàng. sa yaram xasan nga wàcc. dugg Adrien Senghor. am loo fa def loolu dafa mel ni da nga ko bàyyi woon. moo taxoon say defet yi tegloo. waaw xam nga nit moom boo tollee ci ay jafe-jafe rek lépp looy def da nga siy cuune lépp looy def man boo xoolee tey jii ni ma bëree man képp ñëpp xamee nañ ma man ci xeex. mais tey jii nii boo gisee ma bëre loolu xam nga Grand Yoff dañ ma ñaax comprendre nga yab ma man tamit am na yenn tête yoo xam ne su ma leen gis ci kaw ci tribune bi man waru mën a ñàkk fayda mu ñëw taxaw dëggal sama bopp comprendre nga parce que xam naa Grand Yoff fii man bu dul dara man dama dund Grand Yoff xam naa Grand Yoff bu baax a baax man produit Grand Yoff laa man lépp lu ma am Grand Yoff man daw ma làqu fenn comme booy yenn booy mbër yi nuñ koy defee moo tax man ne leen man ñoom ñëpp laay bëreel man bàyyi ma si kenn képp koo xam ne làmb boolewuñ parce que ñoom dañuy am yóbbu seen gàlle man tamit damay am yóbbu sama gàlle te man drapeau Grand Yoff moo ma ñor man leneen ñoruma comprendre nga di bëggee tamit ñoo xam ne tamit dañ may bëggee si beneen secteur quoi dama leen di bëggee waaw parce que loolu yàlla moo koy def mais man damaa dawul peloton si kenn. dawoo peloton ci kenn. Grand Yoff doylu nga leen. Grand Yoff tamit wóolu nañu la. moo tax fa nga nekkoon ci. Grand Yoff moo koy topp Grand Yoff moo koy topp. waaw moom tamit muy topp Grand Yoff. fidèle ci ñoom waa Grand Yoff fidèle ci yow. waaw ndax tey jii nii am na mbër yi nga xamante ne. su fekkoon ne maanaam ay cuune lañu. kenn du leen topp. ndax peloton bii nii. waaw ndaanaan rek la ñuy topp. soo nekkul woon ndaanaan duñu la topp. bi nga ñëwaatee tey. dugg stade gestu xool grand combat bi sax ëppale wuñu la ay supporters nan la def. waaw dañuy am kontaan rek parce que ñun loolu bettuñu quoi bettuñu parce que ñun ñoo ko liggéey. xam nga parce que fii dañuy jël xale ñu jox lu nga moom mag ñu jox lu moom.
comprendre mais même ñoo xam ne demuñu sax dañuy fasaaleel bu baax a baax parce que ñoom xam nañ ñu quoi ñun dañuy am ñeewantal si ñun moo tax man ma ne instant yi man mérite laa soxla quoi man soxlawuma pitié man bëgguma mbindeef bu ma pitié instant yi parce que nga ni mérite nga soxla mérite laa soxlawuma pitié comprendre nga parce que jàng naa si lu weesu quoi te instant yi nii ak rythme bu ma jël nii pour ma doon millionnaire du métti waaw parce que man am naa sama gëm-gëm waaw dafa jot na waaw ak rythme bu ma jël nii non dara du ma ko yàqal incha allah. combat bi ci wàccaay yi préparation bi. lan la changé wala lan moo bokkul ak combat yi nga xamante ne moom nga ñàkk. waaw xam nga boobu ba léegi tamit boo gisee jëluñu combat. waaw sama gars yi man ma nekk si entraînement yi nekk di dund tamit di dund àdduna quoi parce que am na benn dynamique boo xam ne boo fa tollee il faut nga bàyyi lépp dund àdduna maanaam da ngay boole ñàkk boole lépp xam nga di ko muñ toog di jàng àdduna bu baax a baax àdduna jàngal na ma lu bëri daal waaw mënu ma fi nekk di wax quoi mais àdduna jàngal na ma lu bëri loolu moo tax gars yi instant riir bi lu muy bëri man xam naa lu ma bëgg waaw te si loolu laay dox daal man daal damay sant waa Grand Yoff yëpp parce que man aw ma lu dul Grand Yoff de man moom aw ma lu dul Grand Yoff man su ma demee feneen damay yàqam ne ñibbi Grand Yoff parce que man Grand Yoff laa am waaw moom laa xam quoi waaw noonu la demee. bëre bi day yàgg sa bëre du yomb dafay metti boo gisee bëre bi mu yàgg nii man ku ma xameewu ma si ay reculer wala dara mais maanaam yeb bu ñu la yeb la lu ñu la yebee la mbër teel xam nga mooy am na yenn gars yoo xam ne tamit boo leen gisee tamit yow tamit lu ñu bëgg rek nga leen defaral dëgg la tamit ñun ay ndaanaan lañ parce que booy fajar bi ba ma demee di entraîner ak ñoom comprendre booy ñëw naan ma Fourrière nii ma ne leen kii bu fekkee daa bëreeg man Bantamba am na gan. top 5 waaw top 5 am na gan. bu fekkee bi nga ko daan moom rëy na ndax sa demi flexion yi noonu. man gëj naa kaa gis. sa combat yàgg na. mais tey dama gis ni ba léegi loolu mu ngi fi waat nga wàcc ba ci suuf. biij ko dox ak moom njëkk nga ko tànte mu mooy. nga déclenché mbot mi. waaw mu mooy génn. mu ñëwaat nga répété waat ko. mais am na ñoo xam ne tamit xam nga rek ñoom dañoo fekk suñu njëlbeen quoi. moo tax tey jii nii ñoom bu ñu gisee yenn manquement yoo xam ne defatuñ ko rek. ñoom dañuy ñëw woo ma liggéey ak man ci loolu noonu waaw moo tax affaire ba ma ñëwaatee man dama liggéey ci loolu noonu jaayante liggéey ci loolu noonu mooy maanaam coordination yooyu ma manqué woon yëpp gars yi liggéey ko man comprendre nga man tamit man nangu parce que man xam naa lu ma bëgg man nangu dégg ndigal boobu xam nga topp leen dañuy def sax dañuy def sax ba ma sonn sax mais su ma xalaatee rek damay continuer. waaw parce que ñenn ñi nee nañ Fourrière day gaaw sonn ci làmb. waaw ñoom seen gis-gis la rek mooy maanaam mun naa ne sax comme ni ma jàppee woon làmb bu njëkk ak léegi bokkul quoi waaw parce que booy gis sa yenn moroom yi di kii du question de dara ndax ku nit lu waaye am rek yéene nañ ko quoi parce que ñun bu dul dara ay taalibe Sëñ Tuubaa lañ waaw lépp lu waaye am ñun yéene nañ ko mais da ngay jàng daal da ngay toog di jàng nga xam ne sa moroom yi dàqu ñu la bëre dàq ëpp ñu la doole ëpp ñu la fit mais lan la waaw loolu il faut nga toog def jàngat loolu nit dëgg mooy xam loolu noonu quoi. man su ma la déggee dafa mel ni nit bi. bërekat bi. ak ki nga xamante ne moo doon ambiance. dëkk Grand Yoff loolu lépp weesu nga ko léegi Fourrière mbër mi lañ soxla. waaw instant yi nii mooy maanaam lu mu la wax rek instant yi pour ma doon millionnaire man xam naa ne warul mën a métti quoi. parce que lu mu dee man ànd ak naa ko waa Grand Yoff te ñoom bëgg nañ ma yéene nañ ma kon léegi leneen man maa war a wane loo xam ne ni tey ji ñoom dañ may topp rek. di wan lu dal seen xel comprendre parce que man boo xoolee sama slam bi muy diire genre diire yi sax kii na mais lépp maa ngi ànd ak sama sang-froid rek di concentré parce que booy wax naa ko danaa ko làmb ji ma jox cër la te balaa nga xam ñu dugg ci géew bu ñu duggee ci géew bi di nga xam ne làmb ji jox naa ko cër bu baax a baax. jot na Fourrière làmb fay ko. waaw parce que boobu ba léegi sax avant combat bi ñoom bañ yëgee. avant combat bi ñoom ba ñu yëgee mënut a ñàkk. waaw lii mënul ñàkk. waaw fii mooy Grand Yoff ñi moom fii ambiance moo fi nekk quoi fii Grand Yoff la ici c'est Grand Yoff est-ce que yaa ngi comprendre. dafa mel ni tey jii nii. waaw fi ñu toll maanaam défaite yi nga musoon a am yëpp. victoire bi nii. fay na ko yaakaar naa ne yéen supporters yi jéggal ngeen ko. ci lépp Fourrière dañuy topp. waaw ñun Fourrière la ñuy topp. jéggal ngeen ko. léegi Fourrière ñu continuer. waaw victoire bi fan la mën a yóbbu ci làmb. waaw ndax boo xoolee man yabuma samay supporters quoi parce que avant lii ñoom ba ñu yëgee man lu ma jàpp ci ay bloc
comprendre ba ñu yëgee noonu ñu ngi doon dox samay combat bay def ay affiche sax di ficelé te man joxaguma kenn accord am comprendre nga parce que ñoom xam nañ parce que dañuy xam ne tamit yow nit ak tolof yu mu nekk muy jàppali ci ay bloc comprendre nga parce que ñoom dofuñu ñoom produit lañ seen ay produit boo xoolee làmb léegi nu muy doxee sax. yow ñi lay topp duñ ay ngaaka Grand Yoff nga dëkk. Grand Yoff laa dëkk man fii nii soo nekkul woon mbër duñ la topp. su ma nekkul woon mbër man ñii déggoo ma la su ma amoon 100 défaite dañ may topp ñoom xam nañ samay qualité. kon loolu daf ma fay fekk. loolu voilà loolu da la fay fekk yow lu bëri yow fekk na te lépp yow fii la fekk. waaw noonu la demee moo tax nu ñu mel rek ñun dañ koy sante yàlla daal. dernier mot bi lan lay doon ak yan adversaire la Fourrière wala bëreel. waaw dernier mot bi damay santaat bu baax a baax rek waa Grand Yoff xam nga di sant tamit ñëpp ñoo xam ne dañ ma jàppale si ñaan waaw di sant waa Sédhiou bu baax a baax di sant waa Casamance maa leen sant bu baax a baax. tey masawu tamit ñi nga xamante ne. gaañu jàpp na leen ci combat bi ñooñu ñëpp ñu ngi leen di masawu. waaw mooy bu baax a baax. waaw mooy gars yi si tëbu ngor yi ñooñu waa ngor yi la mais daanaka am na si ñoo xam ne nii am na si ñoo xam ne nii xam nga Grand Yoff lañ jugee comprendre nga mais dañ leen di masaw bu baax a baax. dañ leen di masaw bu baax a baax waaw di sant tamit waa xar yàlla bu baax a baax waaw jàpp nañ ci combat bu baax a baax. sant Daouda Faye bu baax a baax Abdourahmane barke yàlla ñoom ñëpp maa leen di sant waa xar yàlla bi yëpp ku lim juum waaw di sant waa dund pro xam nga ñëpp Grand Yoff daal man su ma fi nekkee di lim sax après damay juum quoi parce que ñëpp a jàpp waaw man moo tax man ne la aw ma ay secteur aw ma ay gang man Grand Yoff laa am. famille nga am. voilà man famille laa am quoi man Grand Yoff rek amul leneen. amul ASC amul dara man Grand Yoff moo ma ñor nice waaw. acca comme moom Grand Yoff moo ko ñor ñun làmb moo ñu ñor mais doomu aadama moo ñu ñor di mosawu tamit ñi nga xamante ne yàlla def na nattu seen kaw ñi nga xamante ne ñu ngi ci prison yi ñu leen di ñaanal fa ñu nekk yàlla nañ fa génn ak jàmm ak salaam di ñaan ci réew mi jàmm jiitu jàmm topp ñuy ñaan jàmm di ko sàkku ci képp ki nga xamante ne tey jii nii yaay doomu aadama di leen jox dig daje ci beneen émission RDV alhamdulilah. jël comme ñu nekk si prison bi 37 prison yëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax parce que ñoom gis nañ ñu meloon ci làmb ji quoi ba avant làmb xam nga ku si nekk dafa may woo xam nga ñu yorul sama numéro sax kii Abbas moom maanaam man maay booyam boo xam ne nii man la doon yónni su ma ñëwee mu ne ma teel weccit bi kon waaw dama koy fàttali ko rek ne ko man la booyam boobu quoi waaw dañ koy ñaanal bu baax a baax dañ koy ñaanal ak booy yu nekk foofu booy Grand Yoff yu nekk foofu ak booy yëpp sax booy yëpp waaw ñëpp yàlla na leen yàlla yàlla génne foofu waaw ak kan am na ko war a gërëmaat foofu waaw Ibra Seck maa ngi koy gërëm bu baax a baax di gërëm Abdou Aziz Samb moom mention spéciale di ko gërëm bu baax a baax di gërëm sama boy yi di gërëm sa jigéen ñi nag toog waaw di neex na di gërëm macha allah man ak njaago yi surtout njaago yi barki Serigne Baba man famille la am man xoolal njaago yi soose yi man moo tax bu ñuy wax Grand Yoff Carrefour la Grand Yoff lu mu dajale daa bëri man joolaay dañ may ñaanal barki yàlla di ma ñaanal bu baax a baax soose yi dañ may ñaanal te boo xoolee samay kii sax ñoom ñoo ci ëpp dañ may ñaanal bu baax waaw di gërëm waalo yi njaago yi ñëpp bool yi di leen bëggee ñoom ñëpp waaw waaw man instant yi moom maanaam lu mu lay rek man riir mënatuma jaaxal quoi parce que yàgg naa dégg woo comprendre man riir mënatuma jaaxal man moo tax comme su ma ñëwee nii ñu ne ma ay da nga am pression si làmb sax man instant dafa may def ay reetaan boo amee pression waa Grand Yoff dañ la war a su ma demee am pression kay ma teel leen libéré tekki noonu la demee voilà jaajëf maa leen